Baro tey nag fi nga génn moom nandu ma fa moom waaw tey jii allo waaw Moussa bilaay Moussa Faye jaaxal nga ma suukaru koor gi jox ma ko man daa am ñeneen ñu ma war a jox suukaru koor nag yow it yaakaar ko ci yow at mu jot nag ma daan jox suukar Sénégal te lii lan la nii waaw jox ma ko rek yónnee ma ko Orange Money nga ma koy yónnee Orange Money yow am nga compte Orange Money am naa compte Orange Money yónnee ma ko rek waaw ci Orange Money waaw gaaw na merci Baro nii da laa fi nekkee kaaje rek téléphone alaaji bi da laay jël kaaje ci kaaje goo xam ne allo yow la kan waaw man yow moomu naan allo yow la kan doxal yu téléphone bi sa baay ana gone gi yor cellulaire di taxawaaloog moom yotal téléphone bi sa baay fan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dee kañ dee na ci weeru sell de yàlla na ko yàlla yërëm sama sàcc Samb boo bëggee woote doo ma wax da ngaa bëgg a woote xam nga man facture bi ñëw na keroog jaaxal ma facture Sonatel fixe yi nga xam ne dootul dara waaye nag alaaji booy woote nga ne ma damaa bëgg a woote alaaji facture yi mënoo cee fay sax 9000 francs waaw mais bañalu ma dara fixe Sonatel yi lii naa ko wàcce de lan téléphone bi bu alaaji li man sax mën naa koo fay yaa koy fay lii lu waay ndóol lu waay baadoola fixe Sonatel yi mën nga koo fay bu ñëwee nga jël alaaji téléphone baa ngi waaw bu ñëwee nga jël waaw yow dimbali ma waay yow waaw bu ñëwee nga jox ma facture bi alaaji lii lan la nii yéeg nga ne bu ma la toppee wori nga ci nan da ngaa sàcc de ci nan laa sàccee ko téléphone alaaji li nga mën lii mën naa koo fay sama koor nga bëgg a yàq waa fay alaaji mënoo yàq sama koor ko ci salaire ba leen jikkoy sénégalais yi ngeen yor lu suñu jikko xam nga luy seen jikko bëgg a defaru te yàq keneen maaleykum salaam weeru koor gii waaw da ngeen di tàngu xol waaw loolu comprendre ndaxte sàcc ma jàpp ko da la fi def ca mbedd ma la ana sàcc gi ma sàcc kon mën ngaa wori ana sàcc gi ma sàcc ndax sàcc naam aram na bu dul weeru koor waxuma la nag ci weeru koor gii jett ko faalo wala nguuka pulu fuutaa ko wax jett ko faalo wala nguuka loolu gis loo bëgg jël ko aayul waaw loolu tamit dëgg la nag ndax alalam mooy sa alal man kay li ma wax leer na dikkati naa sama alal la foo ñëw démb ak barki démb rek njaay fexeel lu toj sa biir bii li yëpp xel mu dal la waaw njaay xel mu dal la bu xel dalee biir day génn dëgg la foo ñëw tey fi ma ñëw mooy di ngeen kontaanati ci man waaw ndax ki ma andi tey waaw cum moo toj région de Thiès waaw toj rajo ya waaw rajo Thiès ya waaw toj conférence su Thiès ya waaw waaye nag waa réew mi ne ko Thiès rek moomu lañ waaw réew mi soxla nañu la waaw jëlee ko Thiès andi ko Ndakaaru waaw mu toj télé yi tey waaw kooku mooy kan le véridique kooku mooy kan waaw le serein waaw kooku mooy kan waaw le vaillant ndeysaan kooku mooy kan le digne descendant de El Hadj Malick Sy kooku du kenn kudul Iran Ndaw ñeme woo ko nax maa la ko wax ñeme woo ko fee indi alaaji nag tey alaaji jëmm jaa ngi nii barke Rasulullah yaa ngi tuuru baraade bi alaaji kontaan naa tuuru mu ngoog Iran oustaz na mu ne sama xarit la alaaji kii laa andi tey da nga koo weddi Samb waaw defal naa tungu ne kay du teew ñuy nataal sa xarit laa wala du ma sa xarit sama xarit nga waaw daro moo yor da ngaa soxor alaaj bàyyi sa iñaan mooy borom kër gi Sénégal gépp toogal kii la ñuy wër waaw waaye Ndiaye tey fii nga ñu génn ndaw kontaan na est-ce que xam nga sonde sondage yooyu ñuy def ci wàllum firi alxuraan sa digganteeg nit ñi xamal nit ñi digganteeg yàlla suñu borom suñu digganteeg ku tedd ka di Muhammad rasulullah digganteeg jubal wax dëgg tegu ci yoonu siraatal mustaqim
moo jël raw gàddu ga. moom mii mérite la du chance. ci xam nga lu ko may. la may wax aw ca xutu xataka rek xere ndende ga. waaw xam nga nit boo koy yee da nga koy. aw ca digg ba rek bañ a. léegi nag loolu yëpp. di teggi man dama koy gërëm. waaw lu tax. ndax da ngeen maa sas. waaw sas bi ngeen ma sas mooy da ngeen ne ma ngonal gii njaay marketing yow yaa res kay ñëw. waaw te def naa ne boobu ba léegi maa ngi ci yoon wi. waaw ci yoon. ma fekk ko mu jàpp. waaw. méridien laa ko fekk mu nekk ci conférence bu rëy. ci la dëkk. kilifa yëpp toog fa. waaw. ma ñëw wax ak moom ndànk. waaw. ne ko ñun de dañ laa soxla ngonal. waaw. mu ne ma yéen samay xarit ngeen démb. waaw barki démb tey di doog a ñëw. waaw. ne ma kóllëre daal lak sama diggante ak yéen. waaw ndax ñoo bokk Kajoor. ñoo bokk la joor nga ne Latir Diop. la joor Diop kulu joor Diop Fat Fatim ne ci la ma sàmm yaasin gis jam ko du faal ak bargi jóg jéego may. mu ne ma ñoo ko bokk. kon dinaa ñëw. dëgg la Iran kër gaa ngi nii nuyool. dinaa kontaan man loolu sax après dinaa wax. asalaamaaleykum El Hadj Cheikh ñu ngi leen di nuyu. fay nañ la di jiital ci nuyoo bi rek borom kër gi. ñu ngi nii kii la xaaji góora. waaye nuyu itam nag sunu xarit. incha El Hadj Sanex. c'est que man tey damaa kii dama am émotion. nuyu El Hadj Cheikh Ndiaye mi ñu jël si. waaw nuyu suñu xalamkat bi. Baro El Hadj Baro ak sunu caméraman yi. ndeysaan ak soxna yu baax yi. ndeysaan ana mu sax sumbulu bàcc li waaw woo ko. kër gi am na gan ñëwal. ah donc sumbulu bon boo déggee sama tur rek da ngaa war a ñëw. waaw salaam. kii Iran Ndaw kii mooy sumbulu bàcc li Sanex. waaw mooy maanaam daal mooy mbindaan ci kër gi. wax day rafet waa yow. waaw waaye tey dama kontaan. ndax tey kër gi yoon rek a fi daw. waaw tey dëgg neexul tey kay loi bi tey lañ koy tëral sax. li yàlla wax. kon jeex na. tey lañ koy fexeel tëral tey mucc de. nga ne. fexeel ni transporté waa la ji. mbaa génn nga fa nga daan génn. animal yi. dawlinu Jadida. démb nag andi naa la mayonnaise Jadida bu bari. dëgg la moo tax tey andiwuma ko. waaw dawlin baa ngi nii beurre baa ngi nii. waaw ñii ko yor waa Jadida. waaw surtout weeru koor gi. fexeel ñu ñaanalaale la ci waay. jeex na ndaw. nga mën a dem. waaw. mais xanaa rek gërëm Youssou Ndour. moom mi nga xam xarit ne la. mooy kilifa bërëb bi yëpp. waaw. ndax kër it boo ñëwee da ngay nuyu borom kër ga. borom kër ga. ñaanal ko moom itam yàlla dolli ko jàppale. amiin. li ma waxoon rek Aïssatou Diop Fall moo ci nekk. Youssou Ndour dafa xam ne baat du wéy. baat du wéy. mu wut loo xam ne bu baat bi mënul dem loolu utu baat bi. ci mooy rajo bi télé bi. parce que way kenn du ci dëkk. kon war ngaa ut loo xam ne boo demee ba wayatoo. loolu continuer moom di way. ndeysaan. kon loolu ku am xalaat. xam ne kii sóoraale na ëllëg. ne mën naa dem a dem ba dootul way. waaye bu boobaa nag lam daan am day continuer ndax ut na loo xam ne ndax koy woy ba liggéey ci lu lay woyal boobaa da nga mën a bàyyi woy dëgg la. loolu ñu naw ko ci ndax itam nit day xalaat lu yegg seegul di sóor lu yegg seegul suñu borom moo ko wax ne xuzu xisrakum dee leen sóoraale lu yegg seegul parce que boo nekkee ndawit mag dana ñëw soo amee ñàkk dana ñëw soo talee tëli dana ñëw waaye boo ci waajal bu yegg see du am problème ndeysaan. kon moo tax waajtaay boobu ñu gërëm ko ci nuyu ko xam naa rek bu ngeen ma ko mayee maa ngi ko mës a seetaan mook Babacar Diagne bu RTS benn TGP bu mu defoon loolu yàgg na. télégulo plan. mooy ba mu woyee sunu yaay suñu yaay. wala sama yaay benn la ci way woowu ma jógee conférence Fass Boy ñu summi sama garam bu yem ci télé bi ma taxaw di seetaan la ma ca neex mooy Babacar daf ko ne Youssou lan moo la gën a mas a naqari ci àdduna ak lu la ci gën a neex maa ngi koy fàttali. voilà mu ni ko li ma gënoon métti ci àdduna mooy sama yaay dama ñëw rek fekk ko mu nekk di soox ndeysaan. ndeysaan. jigéen ñëpp di dox dox bu normal sama yaay doxam normal mu ko loolu lu ma métti la parce que su ma sañu mu dox comme jigéen ñi mu ne waaye bi mu demee ba dox ci moo grande sœur am ba seet docteur boo xam ne wax na ne mun na ko faj nee na bi ko docteur bi fajee ba yaayam wér nee na looloo ko gën a neex ci àdduna ndeysaan. lépp dafa reposé waat kon lépp ci yaay ji rek la naqaram mooy ñàkk a mën a doxu yaayam dox bu jaar yoon waaye bànneexam mooy ba mu doxee dox bu jaar yoon ndeysaan. nga xam ne kon kii bàyyi na xel yaayam ndeysaan. te yàlla bi mu ñuy dénk daf ne bu ngeen paree ci man dem leen ci seen ñaari waajur kon donc loolu danañ ko ci gërëm ndax nit itam
adduna lépp alaaji góor a jàng la da nga téye Cheikh Ndiaye ndax benn acte bu mu def nga téye Saneex ndax benn acte bu mu def parce que nit dina def dara rek ñëpp bëgg ko ca waaye da nga def dara ñëpp bañ la ca kon loolu rek man yàgg na lool nag ay at la def loolu du ma ko fàtte mukk man naw ko ca jàpp ko ca du tey rek laa ko mës a wax wax naa ko ci conférence yu bëri voilà waaw wax naa ko fi bëri donc kon bu ma ñëwee ba ci bërëbam bi ci defe naa ba mu koy wax di ko def amagul lii dëgg la kon nga dégg ne ku jàppale sa waajur man ngaa yokk muy leçon nag ci xale yi loolu rek lañ leen di nuyoo. Oustaz fi may tàmbaleeg yow mooy turu Iran bi lan moo ko indi. waaw naa tur bi dëgg du Iran. waaw xam nga. Iran mi ngi ci. bu tudd Irak. non dëkk dama lay wax fu Iran situé wu rek. ay dëkk am na ñu xamul ne Iran dëkk la. ah waaw damay wax ne Iran dëkk la mi ngi takkaloog Irak. waaw loolu rek laay wax. xam nga ñu bëri laaj nañ ma ko. Aïssatou Diop laajoon na ma ko. bi ñu dajee waaye xam nga daara ku ci ne am surnom. daara waaw même théâtre yi sax da ngeen ci am surnom. waaw parce que léeg-léeg Saneex. du Saneex. waaw Alaaji Góora. Alaaji Góora. waaw Alaaji Góora. voilà bu ko defee ku ne dañuy soppi sa tur. dëgg la loolu nag dafay am ci daara. man bi ma nekkee ci daara yi man Ibrahim laa tudd. Ibrahima sëñ Mansour mas na ma ko wax ne ma doom ca Manko. mu ne ma doom nag am xam nga lu ma naqari ma ne ko mu ne ma Iran ji ngay wax. dañ lay wax Ibrahim. naqari na ko. waaw mu ne ma xam nga Ibrahima dàq Iran la. waaw Xalilu la. alors Iran. boo nekkee ci daara dañuy soppi sa tur. da nga am façon tur bu ne. ginnaaw dama nekkoon ci daara nag daara yi sëñ Babacar fa laa jànge Oustaz Ousseynou Diène moo ñu yoroon. yàlla def nag ñu yor équipe football. ah kon football nga Iran. man am naa ASC moo nekk daayira Muxtafina bi ngi ziyaaru Tamxarit bi am ci waawoon. mais ak équipe bu football la woon. ASC la woon mu nekkoon ci la doon ci ñuy wax équipe bu Iran. bu Iran waaw ñu indi Ibrahim ji. waaw ñu dagg ko ni Iran. waaw comme Lamine ngeen naan lan. Lemzo waaw alors ñu dagg ko ni Iran. waaw far mu nekk ñu bëri dañu jàpp ne dama jàngee Iran fekk naa sax ñu ko doon werante. mais Iran laa jàngee fekk or que jàngee wu ma Iran. mais turu daara la rek. alors nag turu moo continuer ci daara. mooy wax Iran équipe bu Iran. ñu dem a dem ba jël équipe boobu def ko nag daayira. waaw bu ko def ñu ko daan gàmmu ñu wax gàmmu Iran. bi ñu demee ba mu yàgg nag ci la ñu Serigne Abdou moo ñu joxoon turu daayira bi moo jël équipe bi defal ñu ko daayira. tuddee ñu daayiratul muxtafina bi atharil abay wal ajdad. maanaam mu ne nag léegi yéen nekk leen xale yoo xam ne. dootu leen yem ci seen i morom. dem leen ngeen roy seen maam yu baax yi ak seen baay yu baax yi. du ngeen bàyyi affaire caaxaan daal léegi nag caaxaan jeex na. dugg ci dëgg ci des. dëgg la waaw mu ne mu tuddee ñu daayira génn ci caaxaan. tàbbi ci dëgg. alors nag booba lañ commencé def ko daayira arrêté football bi. mu dem ba daayira bi defe naa adduna bi ñu ci bokk bari na fii ba Amérique France fu ne ñëpp a ngi ci daayira bi. tabaarakallaahu loolu ci la Iran ji jógee. dëgg la loolu leer équipe Iran boo mën ak Habib bu sëñ Mansour ku ci ne da nga amoon équipe. Habib équipe bam ñu ngi ko tuddee woon Jaraaf. man maa nekkoon président ba. moom sama équipe nekk ñu tuddee ko kër gu mag muy kër sëñ Babacar. Habib doon président ba. man ma nekk président ASC mu nekk sama président ASC ñuy wax équipe Iran ak équipe Habib. ñun ñaar foofu loolu lañ leen wax. alors nag biñ demee ba nga xam ne nag tur moom bu yaroo xam nga fu màgg. maanaam tos boo fa jiyee dara. wala fu am engrais. du bokk fu mu amul. daara alxuraan buñ la fa tuddee benn tur. tur wa day màgg. day barkeel. moo tax nañ la fa tuddee lu baax rek. dëgg la tuddee ma Iran loolu foofu la Iran. loolu leer na man moom. waaw man fu may kii ak man. waaw ndax saa alaaji. bu dëgg rek di dëgg. comme ni nga ko waxee léegi. fu ñu toll nii dame na gaay pion. waaw moo ne ca kanam. dégg naa nag ñu naan. ñun ñoo mel noonu. waaw ñun ñitu Thiès ñeeg waaw man nag damaa bëgg. fu ñu nee dañ fay. man damaa bëgg. noonu la ñuy mel. damaa bëgg mu wax ñu. ñun la. mu wax ñu loolu fan la ko jaar. parce que am na ñu naan. dafa am ñaanu. sëñ Mansour Sy. waaw ñii ngi naan dafa am ñaanu. sëñ Babacar Sy. waaw ñii ngi naan dafa am ñaanu maam Dabaax. waaw ñaana nga ca. wala jàng ba mokkal li ngay def la. gëm sa bopp. wala gëm sa bopp. wala daal mbaa luñ la sol la daal. waaw xam nga. am na sax ñu naan pot lañ ko jox rek def ci ndox. waaw tëri ci ab saar ne ko naanal. loolu boobu. xam nga Sanex. waaw. nit lépp lu mu am. am na fu muy jaar. dëgg la. xam nga ndox yëpp mu ngay jógee Lac de Guiers. waaye nag ku ne sa